wala réew sëñ Assane woon man nag maa Ndiaye Sall laa tudd maa ngi xamante woon ak moom Dakar waaye de moom ci boppam rek de ay kéemaanam yi ma mën a seede ci moom nga xam ne moom toog naa mu def ko baatin moom bare na ko bare goo xay gii te lu mu mos a waxee ni ma lépp sëñ Assane bi may nekk moom Dakar de bu ma ci seetu woon sunu borom de lu ma neex mën naa koo am lu ma am neexit mën naa koo def te dara du ma ci fekk te lu may defaloo ne ci ñaari rakka la koy def mu daal di sotti fi saa si loolu Ibrahima ñu ngi moo ko daal def te lépp ci sëñ Assane la ko jële woon wax na ma lu bare ci sëñ Assane daal waaye Ibrahima ñu ngi daal moom it ku yéemale de wax dëgg yàlla moom it daal jéggi na dayoo ndax foo ko mos a fekk mbu mu woyof lay sol loo ko mën a jox ci xaalis it lu mu bari nit ay jóge fee koo xam ne ci gis-gis ak woyof bu ñëwee bu ko laajee ma jox ko bu ma ko ne waaw Ibrahima ñu ngi lu tax nga jox kii mu ne ma loola waaye gën a bëgg jox ko doylu lool nag sedd lool waaye tegit tamit kenn mboolem nag koo xam ne ci état bi nga noonu joxoon nañ ko cër ndax fekk naa ay gendarme ñëw ci kër gu mu dëkkoon jàpp fa ñu doon jaay lu yoon di aye mu ñëw fekk ñu ubbiwaale bu néegam ba mu ñëwee mu tàng lool mer daal ni ana ko def lii ñu ne ko waa brigade an mu ni daañ fi del si léegi te kenn du leen woo simila ak sala commandant ba ñëw tuub si indi xaalis bu bari ak suukar mu ne ko lii ngeen def ni lu ngeen si jiw li mu ne xanaa doon mu ne ko boo lëggee moom maat mbaa ma folli la léegi lii Ibrahima ñu ngi fekk naa lii beneen bi ci des nuy ànd maa ngi moom ni dox ci biir yaax ba mu yàgg mu ne ma maa ngi xam nga ñee di gàddee Abdou Diouf ma ne ko waaw mu ne moo neexoon léegi ñu xeex te lépp ci kàddu sëñ Assane la ko jëlee nag waaw moo ko defal loolu lépp moom daal mboolem koo xay ñeme woon nga moom indi sëñ Assane man nag damaa ragaloon moo tax jotuma ñëw ci sëñ Assane waaw ñu bëri da leen daa jëlee Dakar di leen indi ci sëñ Assane ñu siyaar si sëñ Assane ñu bëri man kay am na ñu bëri ma ci xam moo ñii Mbuur lañ dëkk ñii Dakar ñu bëri ko indi leen sëñ Assane waaye képp ku mu sa indit xam naa da ngaa tilim te bëgg na sëñ Assane fóot la boo ñëwee sëñ bi digal la loo xam ne boo ko defee comme li nga wax noonu ci julli yi rek waaw waaye jërëjëf yow salaam yàlla na la fi yàlla yàggal ci barke sa Xaadimu Rasuul barke sa waajuru sëñ Assane salaam jërëjëf daan nañ toog tamit ci sama néeg sama xarit ñëw fa ku ñuy waxtaale ñu nga ma nga dëkk ngaay man na maa seede nii waxtaan ba mu guddi lool fekk Ibrahima ñu ngi tëdd ca néegam jekk ba yàgg mu ni bët ca néegam daal di ñëw ni ma mu ne ma da ngaa tëddagula man ko man de tëddaguma sañ ñu nga mu ne ma ana sa xarit bi waxtaan ma ne ko mi ngi fi mu ne ma nee ko de buy ñibbi bu demee ba ca robinet ba mu ne ma dina fa fekk ñaari gone yu toog mais ñooñu ay kuy jinne yu mag lañ waaye de bu demee de bu mu leen tudd na leen romb rek te dem sama xarit boobu naka ma ko wax loolu rek mooy bu laa ne man de maa ngi tëri waaye ba mu demee noonu ko Ibrahima ñu ngi waxee woon noonu la ama man de wax dëgg yàlla mën na maa seede ci sëñ Ibrahima ñu ngi moom lu bari te lépp di sa wajuru ci la ko jëlee ay kir kéemaan yu bari yu mu daa def yoo xëy lépp nee na sëñ Assane daal moom moo ko defar moom ca la daa defee sa soxla dara léegi fi saa mu daal ne léegi mu daal di am de daal di koy def moom lu ko yombal la te li gën a ëpp li ci gën a bëri tamit ñaari day julli ñaari rakka rek def ca lam cay def ni la xaalis ak nga xam kooko am nga ñàkk koo xamante dala naa da ngaa soxla xaalis mooy mu ne ndax xam nga ko am xaalis nga ne ko waaw muy la xaaral ma julli ñaari rakka boo demee dee la jox man ko dina la jox mu ne ma waajalee boo demal bu julee ba seulement ni ma tàllal say loxo su ma tàllalee bu ci tiflee ak ku mën a doon bu ma demee lu ma la laaj sax da nga ma jox soxla ëpp la ma la laaj du loolu lépp ci sëñ Assane la ko jëlee woon moom koy wax dëgg yàlla Ibrahima ñu ngi moom ñun ñii ñëpp bu ñu xamee sëñ Assane de moom moo tax am na mool yu bari yoo xam ne si moo leen yóbbu foofu ci sëñ Assane moo leen defal ñaanal leen ay ku teel ko Mor Yacine ma nga dëkkoon Mbuur wàcc na liggéey moom naa ay doomam xam naa ni ña nga fa moom xam naa moom wax dëgg yàlla ñoom ku gisoon ay doomam sax xam naa du ñàkk ñoom ñu xam ci si Ibrahima ñu nga dara waaye daal loolu daal mën naa ko ci seede ba leneen lu ma ci fàttaliku waa di adama dinaa la ko leeral ndem soo na yàlla damaa toog ba yàgg ma ñëw ni ma salaamaaleykum ma ne ko maaleykum salaam mu ne ma maa am nga carte d'identité ma ne ko mu ne ma xanaa bëgg doomu Amérique ma ne ko ah kay mu ne ma jógal takk saf saak ma ne ko nu may def mu ne ma demal aéroport laajte avion ba ñëw Amérique rek dugal dem ma ne ko ñi nga loolu nag mu ne ma waa ji demal fii laay toog da nga dem ba yegg buñ la dëppee ma bàyyi suñ tuwaa loolu la ma daal di wax ma ne ko mu ne waaw ma ne ko loolu ñu ngi moom yéeme na di mu ne waay demal ma ne ko waaw baax na mais booba sama xel kii na daal yëwu ma ci bu baax a baax ma daal di man daal waaw baax na waaye fa saa ma gis ku keneen koo xëy loolu la ko defal kooku ba suñu jonni tey foofu la ne ba am te tera ngay adduna ju bari fi mu toll
am na ko te sañ na nga ko defaloon te noonu la defoon rek daa ñëw rek ne ko ndax am nga carte d'identité rek la ko wax mu ne ko am na carte d'identité mu ne ko takka sa saak kooku nag moom daa dawar fii rek daal di gëm la ko sëriñ ñi nga wax man nag ñàkk ma ko woon sax gëm naa ko mais xam naa sama xel a ci lënt rek ak xëy na tamit waruma faa dem mais daal di kooku daal di dem nam ko waxee woon na la demee te lépp it nag lu mu mas di def rek sa waajur daal la ko sol moo ko sol ba daal lu ko neexoon jëfandikoo te dara du ko ca fekk te ni mu ko waxee la ko sunu borom di dogale ndem soom na sunu borom waaw moom tukki boobu yooyu ci gën a néew sax ak yeneen yu bari kay man kay am na ci yoo xam sax moom sax du ma ko ñemee wax ndax xam naa ni moom day am ñoo xëy sax mën naa am buñ ko déggee te xamuñu ni mu demee sax nañ ci am ay jaaxa-jaaxa te xam naa ne daal sa bàyyi ko defar daal sëñ Assane Salam daal wax dëgg yàlla na yàlla yokk ay leeram taas na ci barkeem sëñ Ibrahima ñu ngi moom it yàlla na ko bu yàlla jéggal taas na ci barkeem ndax lu bari martaba yu mu daa def yëpp sëñ Assane Salam ak ko defaloon ba ci la daa sukkandiku yu bari mu daa ko ci def ba ci yu bari yaraax foofa noonu jëpp tey jii laajte ko fa ni ko fi xamun des na la wax ci moom leneen sax loo xam ne si lu ñu ma ci ëpp xam-xam sax xëy na jombul ku ko demoon gëstu ko sax ndax def na fa de nit ñi teg seen bët waaw def na ko moom ñëpp teg seen bët jërëjëf wax dëgg yàlla de su ma xamee sax turu sëñ Assane Salam yàlla jëmm ma tax ma xam turu sëñ Assane Salam dëgg la naam ki ñu ma tuddee di Baye maa Ndiaye xaritu sëñ Assane Salam la woon waaye ci Ibrahima ñu ngi mii nag ci laa jëkk a déggee turu sëñ Assane Salam ginnaaw bi la ma Baye maa Ndiaye ni ma nag sama wëlëree mais Ibrahima ñu ngi daal dama la ci bële wax moom yow sëñ Adama ku bari woon ay martaba la de te lépp de ci sa waajur ko joxoon loolu ma la wax noonu daana toog ba yàgg mu ne ma jógoon dem mu ne ma léegi dara xew fii te la fay xew de lu doy waar lay doon mais nam ma ko waxee saasa loolu bu ñuy dem rek du yàgg dara loola am te lépp ci kàttanu sëñ Assane Salam la ko jëlee woon ndax moom lu mu mën a waxee dara wax na man de lépp de maa ngi xam sëñ Assane Salam rek waaw. bari na ñun jële fii ñëpp yóbbu leen ci sëñ Assane Salam day sëñ Assane Salam fóot leen moom la ba woon ak yeneen ba nga xam ne dama doon toog ci wetam may toog ci wetam jour bi nga xamee ne fa la jëkkee ñëw dafa ñëw fekk mag ñi di mariage ñu leen kat dama bëgg ngeen bàyyi mariage bii parce que mariage bii soo leen ko bàyyi bu ci dee safara ma jëm sama maam jël mariage yi jox ma ko ne ma dama sànni ko ca siwo mbalit ba ma dem sànni ko ca siwo mbalit ba mu jéegi sama maam di ko yekkal añ mais añ bi day doon ne ba mu sedd buy su ko yekkee midi 1 heure 2 heures da koy bàyyi ba 6 heures et demi mu soog koo lekk maa moom nag ñu su daan jàpp maa ko doon solal ndox mu jàppee pour ñu julli mu jéegi nag mu daan wax ne dafay fanaani kër Mbay Juuf Faas ak benn xaritam bu nekk Grand Dakar mu koy wax ne ko góor gi tey ngaa ñëw fanaan ci kër gi mu ne ma kon nag lalal ma mbàjj mi damay lalal mbàjj mi yow ngay tëdd ci kaw man may tëdd ci suuf su ko defee loolu mais su daan tëdd dama daan jékki kurus gi def tàcc ci biir loolu nag benn bés mu ne ma te ji dañuy gaaw a tëdd benn jour guddi alxames la woon ci biir loolu guddi alxames ni mu tëdd ba ay 1 heure 2 heures du matin rek jékki-jékki rek gis benn lu ma ni takkandeer boo xam ne dafa mel ni daal loo xam ne rek dafa jékki-jékki rek jóg rek génn ci plafond bi ma tourné xool gisuma kenn waaye man nag tam taxuma ragal ma noppi rek tëddaat nelaw ba 4h10 ma jékki-jékki rek gis rek leer bi jékki-jékki ñëwaat rek taxaw ma yëngatu mu jékki-jékki na ma bu ko wax kenn de bu ko wax fenn gis nga lii ma def dama demoon diwaan
looloo tax waaye bu ko wax kenn bu ko wax kenn ñaareel bi mooy am na jigéen yu mu sa romb muy dem mu ne ma ool ma kee mu oo ko mu ne ko sama wér de doom ju góor la doom yu jigéen rek am waaye soo lakkee sa yére yëpp ba mu lakk di nga amaat lu ëpp yére yi te di nga amaat doom ju góor muy teg. li ñu dund ak moom bari na xanaa li ñu ci gën a marqué daal mooy gën ñu ci jaaxal ci moom mooy woyof gi moom wax dëgg yàlla yéemoon na ma torop woyof gi ak dal gi ndax ak fi mu toll ci yàlla te mësul tëju nitu yàlla boo xamante ni ak ku ko dégg xam ne nitu yàlla la Sëñ Assane boo ko déggee xam ne nitu yàlla boo déggee turam xam ne nitu yàlla la boo ko gisee xam ne nitu yàlla la waaye saa yoo ñëwee këram fekk ko fa kenn du dox sa diggante ak moom lu mu lay wax moom moo la koy waxal boppam soo koy nuyu itam kenn du la tee doo rang doo buuxante doo xat-xatoo loolu moom bokkoon na ci lu ma yéemoon ci moom. waaw maanaam yoroon naa caabi magasin yoroon naa caabi itam daanaa nekk dencukaayam daal maanaam wërsëgam daana ma ko dénk daana ma dénk itam dundam waaw waaye wax dëgg yàlla li ma gën a yéeme ci moom mooy tabeem tabe itam defoon na ko lool waaye tabe dëgg mooy tabe ci xam-xam te da koo defoon xam nga tabe ci alal sax borom tabe na waaye ki tabe dëgg mooy ki tabe ci xam-xam te Sëñ Assane dafa tabe woon ci xam-xam amul benn mag booy toog te sëñ newul Sëñ Assane nee na ma boo bindee nangam ak nangam dina la faj xam nga kon kooku tabe na ci xam-xam Sëñ Assane xam-xamam mosu koo jaay mosu koo ñaane kenn ku mas a ñëw rek boo ne ko nangam moo ma dal dana la wutil nangam ak nangam boo ko defee mu saafara kon kooku tabe na ci xam-xam noonu mu tabee ci xam-xam noonu la tabee ci alal ndax ab dundam magasin dem da ko daan duy dugub ba mu fees dell ak ceeb njaareem am na ñu may dégg am na ci ñoo xamante ni du ma tudd seen tur xam nañ ma xam naa leen da daan toog ba mu yàgg mu ne ma jëlal nangami saaku dem jox diw jëlal saaku ceeb dem jox diw jox ko nangam ci wërsëg jox ko nangam jox ko nangam ba dund bi jeex maa ngi seetlu sa fàttaliku am nay jamono ñu daan ma nëbbuloo caabi ji di ma dawloo bis daf maa woo ba mu ñëw ne ma boo may tudde boo dee dem sawara ndax dund bii may joxe ñu di la nëbbuloo ñu di la dawloo joxoo ma ko say nijaay joxuñu ma ko sa papa joxuma ko sa yaay joxuma ay jaami yàllaa ko fi indi ma di ko jox jaami yàlla ñu di la dawloo ma ne ko sawara nag de bu ma ci naree fekk sa caabi ngi ni mu ne ma toogal fii ku ma jox caabi ku ma jox ceeb nga dindi jox ko waaw kon kooku tabam moom foo ko tàkk tàmm rek weesu na ko waaw tabe woon na jafe wutoo ni mbir naqaritoo na gis daawut laaj kenn lenn lu dul yàlla moo la ko sant Sëñ Assane da ngay ñëw ci moom sax nga defee ne dalay laaj mu yëkkati ci alalam jox la ci xam-xamam ba pare jox la alalam waaw te loolu toon yombutoon moom daal yàlla nañu ko yàlla fayal te li mu fi bàyyi ci njaboot yàlla teg ci loxo ñi ngi jéggulu nag balaa ñu doon wax waroon nañoo nuyu suñu kilifa suñu sëriñ suñu xalifa di sëriñ Saliou Salam moom it mi ngi Tuubaa xam naa suñu amee jot sax di ngeen fa dem moom itam mu gën a mën a yaatal ñu ngi koy ziare bu baax te di ko jox cër di ziare itam sëriñ Adama mii ngeen àndal te xam ne moom am caatam la te am nañ ci moom yaakaar itam ndax man du ma ne kenn gis naa yàlla te gisuma ko ndax ab joxoñ la te yàlla na ko yàlla def mag li ñuy wax ne doomu ñay kenn du ko ñaanal mu rëy nañ ko ñaanal mu gudd fan su guddee fan nu bàyyi ba toll dina ni toll Sëñ Adama moom xam nañ ne incha allah bu guddee fan lu bàyyam manoon bu mënul lépp itam dana ca mën lu bari kon na ko ñëpp ñaanal mu la defaloon Seydi Assane Salam ci kastu xam nga dama commencé ci waxtaan ma ne la juróom la rawe gaañi ndax juróom yooyu yombul mu daje ci góoru yàlla muy kastu basira xabuul ak wilaaya waaye tabaarakallahu ak ijaaba bu la masaana xool te waxul ak yow nga defaru ci xool bi mu la xool bu masaana toog téye la na la toogal nëg ma nëggam lay nëgloo ngir nga toog ci lay xëcc sa ruu dimbali la ba nga mën a jaar ci géej gi texe yi ngir ëllëg mu musal la ci tarxiisu jahim
waaye bu masaan nee naa ñetti mbooloo ñoo daan toog ci wetam man li ma fekk boog laay wax ñetti mbooloo yi daan toog ci wetam mooy mbooloo mi nga xam ne dañuy toog mu jékki-jékki ne kaay leen ma ñaanal leen ak mbooloo mi nga xam ne dañuy toog mu ne leen kaay leen bu ma leen ñaanalee ba noppi na am kenn ku des mu téye kookale kooka toog mu ne ko am na lu ma bëgg a wax sama digganteeg yow te bëgguma kenn ñetteel ko foofa lan la fa doon jàngale sutura mas na toog ak sama baay mu ne xam nga Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh sam papa ne ko xam naa ko kay mu ne ko Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh day xalifa Seydil Hadji Malick bu ma tëddee ba guddi sori ci ilmal yaqin sama borom wan ma réew mi li koy musal ci tolof-tolof ak i lëndëm ma xam ne Alaaji Abdou Aziz Sy xalifa la ma jël sama kàddu yónnee ko mu ñëw ci moom ma ne ko waxal réew mi ne leen nañu def dog sàngam wala nañu génne sarax sàngam wala nañu génne ñaan sàngam yàlla dàqal leen balaa boobule moom ngeen daan dégg Alaaji Abdou ne góor gu baax ku yàlla baaxal joxe na ay dog ne nañu def nangam ak nangam ci réew mi moo tax ci jamonoom balaa jafe woon a gis parce que entre misilu balaa la woon moom Sidi Hassan Salam bu balaa masaana naaw ak pëndam ak wuréem da koy kar téye ko bokk ko téye ko ba mu dëgër mu jël entre misilu balaa bi nga xam ne bu ko joxee du wàcc mu jox ko kenn ci góor yàlla yi ne ko doxalal mu doxal balaa ba fiqu événement naar yi le 4 avril 1989 bi muy wàcc si kër ga ma ngi fa ñëw le 1er avril bi mu ñëwee mu tombeeg bésu alxamis mu ñëw dugg sama yaay moo ko toggal añ dane ko na ceeb bi doon ceebu Caroline te na ndawal li bari waaye jee bu xorom si ëpp sama yaay dugg ci waañ wi togg maa jëndi këriñ man mii di wax wallahi booba soxna si du góor gi nanguwul ñu toggal ko gaas nee na gaas day baxal du ñoral soo ko xellilee attaaya mu ne la def ko robbu na kaas bi su fees du ma naan lu gàtt Seydi Hassan Salam mu ne na ko toggal soxna si togg def ci ndawal mu takk lool ñu ngi toog ci buntu pantre bi di ko fuglu bi bool bi duggee mu cof ci ñaari cof daan ne ana soxna jee sama yaay dugg ne ko ah sang bi mu ne ko jëlal bool bi jël naa ci li ma soxla dama doon wéttali ko sunna yonent bi rek te ñaari cof la ciy cof delloo ko bool boobul kon kooku dundam dafa wane woon na dafa ñëwoon li yàlla defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko illaa rahmatan lil aalamiina dafa dugg ci biir géew boobule dimbali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nañu def attention yonent bi toog naag Salmaanul Faris xam ngeen ko moom la yonent bi jote woon ñeent fukki datti tàndarma ya moom la yonent bi jote woon dégg nga maam ñeent fukki datti tàndarma ya waaye moom la jote woon tabaarakallahu wurus boobu nga xam ne moom la buur ba laajoon muy 40 ci lay or ngir lan bi mu duggee ci l'islam parce que buur bi dafa ne ko bala ma laa libéré comme gëm nga Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te man gëmuma yonent bi indil ma 40 ci lay or ak ñeent fukki tàndarma yoo xam ne ci bés bi lañ koy jëmbat mu sax ci màgg ci ñor ci ñu witt ko ci saasi bi mu ko waxee Abul Fatima nabi woo Sidi Abi Bakrin laaj addiya moo tax addiya Serigne Touba li tax mu rafaatal ko mi ngi ko jëlee ca sangam ba boo gisee mu ne Touba li abdil muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati rasulillahi moom la ñu njëkk a jox addiya ku ko njëkk a jox addiya Salma. waaleykum salaam. ni ngeen ma baal nag damaa xawul a mën a kii damaa xawul a mën a waaye daal sopp gu ma leen sopp ndax nu bokk lu baax leen sopp moo fi indi ndax Pikine li laa nekkoon yàgg naa fi def naa fi ñeent fukki at yi maa ngi tuuti suñu Assane Salam it sama sëriñ la sama soppee la booy bu fi magaan ñëw man ni maa ko jël sama taxi di ko doxal ay course loolu maa ba benn oto bi ma am sax dama ne bu fekkee ne yàlla dogal na ju yoonoon te gisuma ko muy sama rak ma ngay taali Ceendu Mbay sama baay lañ ko tuddee suñu ñaari baay bokk ndey ak baay ma ne ko heure boo fekkee ne gis naa suñu Assane moom maa koy doxal course boo ko gisul nag te yow nga yàlla dogal nga gis ko ndax Dakar daa yaa heure boobu boo ko doxalee course may naa la sa versement na nekk sa versement waaw yàlla dimbali nañ ci comme ni nga wax nii essence toli mag la kër gu ñu mbéy ma taxaw fa ne ma ñëw daal ko gis xëy di ba kii si fekk ko fa daal di ñëw moom na ko ah sëñ bi ka nga fi ñëw moom léegi laa fi ñëw man ne laaj ko ne ko ndax am nga ay course yooyu doxaw yooyu mën nga wax am na ay course bëgg naa dem fii ci
xaritu tukkulóoram boobu ci CFA. Mbacke. waaw moo doon jaay soow ca marché say Mbacke waaw ma ne bëgg naa faa dem ma ne ko kon cënd moomu moo ëpp sama oto dem di jëli yére yi ko doon féete Géejawaay waaye bu fekkee mën nga bu la kiiwul boo ko mënee xaar ma bu ñëwee ma yóbbu dama ma jëlee yàkkamti ma bu ñëwee rek baax bi mu ñëwee ma yëgal ko mu ne waaw bi ma posé yebee ci tali mag bi ma tourné école 6 yëpp wet gi pénku mbedd mu génnee Daaru Xudóos benn waaye dawul daal ne ma sëñ Asan man ko sëñ bi kii kat ni muy dawee daa mel ne sonn lool la mun waaye demal man ko sëñ bi daf ko dimbali mun ma dina damaa bañ a yàq sa liggéey ma ne ko déedéet pour man kay amul benn jafe-jafe kii ren xam naa ne waa ji ni mu wootee ak ni mu dawee ma daw agsi ndegam ñëw di nuyu si Asan Salaam suñu Asan Salaam ni mu tekki weer yi xam na ko nag xam na ko mu daal ne sëñ Asan Salaam mu ni ma la soxlaa woon sëñ Asan Salaam mu ne waaw mu ne ko ni ma la soxlaa woon sëñ Asan ko waaw loolu lan la woon mu ne ko daa am lu ma la soxlaa woon ma xam ne ma yaakaar ni ma xam ne kon xëy na daa am lu mu kii sama diggante moom ba bëgg a wàcc may ko pour mu gisee sëñ Asan Salaam xam nga man ma wàcc man mu jàkkaar kii sëñ Asan Salaam moo gën a kii sëñ Asan Salaam di wàcc ndeke ma wàcc sëñ Asan Salaam ma ne nit ki sama fii ba mu dëgër ne ma toogal xam naa li muy bëgg a wax seede nga ciy doon li muy bëgg a wax seede nga ci doon ñu sama tugay yi rek sëñ Asan téye ba mu dëgër ne ma toogal xam naa li muy bëgg a wax seede nga ci doon ma daal di jubbantiku ñun ñu ne Pikine boo tourné ci école 6 am na 110 bu ne woon foofu su bunt 110 wala taxaw waaw sëñ mu daal naka sëñ Asan ma ne ko sëñ bi ma ne ko seede ba nga wax ndax comme sëñ Asan nee na ma doo wàcc du ma wàcc te yow soxna si nga am jaral na doon seet sëñ Asan waxal boo ko mën lu wàccee sax moo tax man ma ñu liggéey mu daal di mu naka sëñ Asan ne ko loolu mooy ne ma déglu li mu wax seere nga ciy doon ma daal di avancé ba ci ba tolloog asalaam di si war a taxaw mu ne ko waaw ndax damaa am lu ma bëggoon ndax damaa am sama soxna am naa ak moom doom bu dul ñeenti doom daal di juróom-benn doom waaye ñëpp jigéen lañu damaa ci ba ñu wax ne waaye diggante loolu daal la diggante ñeent la ak juróom-benn ne ko waaye sëñ Asan ne ko waaye mënoo am góor am ngay doomu jigéen waaye mënoo am góor mun ko waaw mënoo am góor mun ko wax dëgg amoom góor mu ne ko looloo tax a jóg mu ne ko waaw mu ne ko léegi nag mu ne ko loolu damaa bëggoon la nga kii woon kay mu ne ko yaa sëñ Asan ko jaaral nga fi de jaaroon na mu naka ni ak sëñ bi bàyyi loolu sëñ bi ne ko bala ngaa am li nga bëgg dangaa wax ak kii fi mu jaar waa ji naka ma ne ko sëñ bi ma ne ko ma ne ko xam nga sëñ Asan Salaam wax du ci dellu gën a te man damay liggéey waxal wala nga wàcc sama oto ma dem liggéey mu ne waaw dafa am sama benn xarit boo xam ne nii dañ ko mayoon jabar si danga fukki at ak benn ba dugg fukki at ak ñaar muslam am bu yàqu léegi ma ne ko fekk avant loolu ma ne ko nan dem njaareem sama sëriñ bu fa nekk ma boole la ak moom mu naan ko di ndax am na sëriñ bu may ñaanal am na lu may fàttali léegi professeur bi ma woon principal te aayoon ci jigéen ñi Jaw professeur Jaw laay kiyal te yar naa ci yaakaar ba mu demee ba yaakaar yi gisatu ko nag mu xëy si benn bis daal ne waa ji la nga ma waxoon daa fekk waa ji jàppal soxnaam xel ko ndékki ba mu ndékki meew kaas meew mu daal ne bëri daan ko la nga ma daan loo xam ne bañ de laa bëgg nu def ko tey waa ji daal di jëm ci bi ne ko loolu day suur naa daal di fekk mu ne ko déedéet ndax ndékki gi naa man sama ba nag àggale sa kaas ba pare ñu dem mu àggale kaasam mu ne waa ji sama ataay mi nii nan dem njaarim waaye yéen ko déedéet nan dem ak Kër Mansour booba soxna doomu sëñ Asan Salaam bu mag bi fa la nekk soxna Mari Salaam nan fa dem bu ñu fa demee daa bu fi sëñ bi nekkee dana ci xam dara bu demee nag te yëngu fi ab yëngu nu dem doo ko dem njaarim bañ demee nuyoog soxna si ne ko ko baax ki te lan doon laaj ba xam gën nga xam ci dara ndax dañ koo soxla mu ne ko soxna Mari ne ko gisaguma ko de waaye dégg naa fi yëngoom te boo fi dégg yëngoom bu ngoonee dana ñëw ci kër gi mu ne ko kon nag yow da ngay basale kon bu ñëwee nga jàppale mu bu subaa bu ñu xëyee ñëw fi mu ne ko waaw moom comme dégg naa fi yëngoom fii lay fanaan si ñu daal dem ñibbi ba ca suba si ñu xëy ñëw
bañ ñëwee daal di wax waaye ñu ko kii de sama xarit la daa am ci wax sëñ Aliou Salaam ne ko nett li ci gi ñu borom bàyyi ko mu wax waaye ne ko dama am soxna sëy na fukki at ak benn ba noonu dugg fukki at ak ñaar mosuñu am ëmb bu yàqu sëñ Aliou ne ko nga bëgg ci lan mu ne ko moo bëgg ci ku ma ñaanal sëñ Aliou ne ko loolu de daan ko sàkk suñu borom mun ci defal li mu bëgg waaye daal di mu ne waaw waaye nag daa am lu muy dox waaye daal di ndox ma génn maas bi xaalis bi ñu daal di teg sëñ Aliou ne ko noonu doxewul noonu mu daal di teg sëñ Aliou taal ne ko dañ koy ñaan suñu borom de te suñ ko ñaanee suñu borom daan na ko may waaye nag daa am lu ci war lool mu ne ko lan la mu ne ko boo ko amee doom ci góor nga ci taabloo man nga koy tudde kenn ku ci topp ku la neex tudde kooku waaye ne ko waaw loolu ko yomb sëñ Aliou ne ko man loo ko mu ne ko waaw mu ne ko man loo ko mu ne ko waaw mu ne ko man loo ko mu ne waaw mu ne waa ji tàllal man ko yaa ko wax de mu ne ko waaw mu ne sëñ buñ ko sëñ Aliou Salaam ñaanee ne fi mu toog la ko sëñ Aliou Salaam ne ko weer yu ñu jëm boo ca topp bu dee ne dem hôpital dana am ba weer woo dee ba ca topp xam nga ci yooyu jamono kooko yor na oto këram am na téléphone kon kilifa la mu daal di ba weer woo dat bi mu ko xool mu jotee mu dem liggéey bu ñu ko waxee mu naan ko bis bàngam lay bu weer woo lay am kii weer yu jëm wa ca topp ci lay commencé ci lay ëmb da ko wax ne ko nag ëmb bi itam ordonnance la ci la jël loolu ko sëñ Abdoulaye fi ñu toog ëmb bi mu bëgg ëmb ordonnance du ko ci la jël ba di ko waxee bis bi muy kii ba bis bi mu am doom dama fàtte weer yi bisu alxames la diggante tisbaar ak takkusaan lépp waajaa ñu bind li suñu san wax lépp ñu ngi bind dëgg la bi nga xamee ne léegi dem ba weer di kii ba bis bi loolu comme weer yu mu jëmoon weer ci kanam ba dat boobu jotee daal waaye yow liggéey ba mu liggéeyee mu ne ndaw si wàccee ko dem ànd ak magam bu jigéen def recommandé bi mu demee recommandé bi seet ko nga waaw jigéen nga de waaye demal bi weer bi dee nga ñëw waaye jigéen nga ñëw jël sa kàddu waaye yi liggéey ñëw daal di comme dat bi mu ko waxoon gaa yi ñëw bu liggéey ba ñëw daal ne waaye ndaw si yow de dama bëgg na waxtaan mun ko yow comme dana bokk leen wut may wut diggante jëkkër ak jabar waru ñoo nëbbante xam nga jigéen mu daal di am kersa daal di sëgg mu ne ko déedéet wax ma ne ci nekk nag mu ne ko waaw demoon naa fee de recommandé de ndax mag gi jigéen ji foofa la gën a miin ndax foofa la nga amee doom mu ne ko waaw demoon naan fa de danga ne de jigéen la mu ne ko mu ne waaw ñu dem ba mu ëmb dem heure bu ko sëñ bi waxoon ni mu ko waxoon daal mu koy date heure bu accès mu xool muy noonu ba bés bi mu am doom mu xëy liggéey ni mu liggéeyee ba weer wa mu woote ci kër gi mbir daal moo ko wuyu mu ne ko ana soxna si mu ne ko soxna si génn na mu ne ko génn mu ne ko fu mu jëm mu ne ko waxuma ko de waaye daa mel ne ku jëm si kër sama jigéen ci waaye yi toog ba mbiri di waa jot mu woowaat kër ga mu ne ko ñëw na waaye génnaat na dem mu ne ko génnaat maanaam mu ne ko koo àndal mu ne ko sama gu jigéen bi la àndal mu ne ko fu mu jëm mu ne ko xaw ma fu mu jëm waaye witu woon ku jëm hôpital waaye yi toog continuer liggéeyam ba julli tisbaar ba mu jullee tisbaar toog ab diir taam ñëw ci kër gi ba mu ñëwee ñu ne ko ma nga roppe mandel mu dem roppe mandel ba mu demee daa dugg ba gaari otaam booy yéeg escalier rek kese mag gi daa daw ba laxasoo ba ñu bëgg a ànd la daan mun na ay tudd yàlla mu ne ko lan la mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin am na doom mu ne ko lu mu am mu ne ko góor mu ne ko góor mu ne waaw bu mu waxee doo waa ji naa yegg sëñ Yacine ne ko àggaleen agul yëmul foofu di àggaleen mu daal ne ma waa ji day dem mu ne ko àggaleen mu ne ko bi mu amee doom na def sëñ bi ne àggaleel mu ne ko loolu kii daal ñu wax mu ne ko da nga ko wax de bay bés bu ngénte la ñëw waaye yi ne fa ñukk sëñ Aliou Salaam tudd ko ab xaritam
man nag booba daa mel dañ ma kii dama mel ne ko xob tag mu ne bërit ne ko daa war suñu ma ne ko barki Serigne Touba daa war mu ne ma ne ko barki Serigne Touba nga mel Cheikh Fall bii daa war si asel dama yaa kii ma ne ko daa war rek suñu loolu lay nul mu ne waaye daane yàgg nag daane toog mu ne ko waxal ci topp mu taxaw ne suñu kii mu ne ko waxal ci topp mu ne ko ba mu koo defee waaye daa faatu lii daa faatu ki nga ko fu tuddee daa faatu suñu asan na ko du ci man ca suñu borom la boo ma defee noonu ngay def boo ko mënul xaaral ba man ko waaye boo ma defee noonu boo ma waree noonu la suñu borom di fayee waaye na ko duma ko def waaye booba am boo mul ñeenti ñu jigéen am na juróom-benn jigéen dama cee bañ a wax ne ñeent la fekk juróom-benn la wala juróom-benn waaye ñoom ñaar lenn ci la mu ne ko man am naa jigéen sëñ Assane am nga njaboot gu jigéen waaye mënoo am góor mu ne ko waaw mu ne ko sëñ Assane Salam ne ko boo nangoo mu ne ko tàllal la seen loxo nangoo nga mu ne ko waaw mu ne ko sëñ Assane ne ko nangoo ba mu ñetti yoon sëñ Assane Salam ne ko kii mu fekk mu ngi xaw a si sëñ Assane ci kii sama gannaaw la nekk nii sëñ Assane moom toujours sama kanam lay toog mu daal di kii mu daal di tàllal loxo nii fekk boobu maa ngi jublu penku juróomi baaraam yi benn lalu ci sa bono sëñ Assane Salam su ma amee doom jugóor tuddee la ko mu ne ko waxaatal mu ne ko sëñ Assane Salam su ma amee doom jugóor tuddee la ko mu ne ko waxaatal ba muy juróom ma wax nag nii geestu fekk sëñ Assane Salam am na lu mu tare am na lu muy wax xaw ma ko doon ba mu kii ba mu waxee juróomi yoon sëñ Assane Salam ne ko bankal sa loxo suñu borom nangu na ko bankal sa loxo suñu borom nangu na ko waaw doo continuer dem mu ñaanal ko ñu daal di continuer doo ko dem kër kii boobu li ci des mooy benn bis laa xëy dimanche sama soxna ñëw maa ngi dëkkoon ci tali ma mu ñu noonu yow de sëñ Assane Salam nga lay laaj ma ne ko kañ la sëñ Assane Salam ñëw mu ne bismillah mu jege waaw kañ la sëñ Assane Salam ñëw mu ne ma ma nga fa de ñu ngi lay laaj ma daal di jóg daal di daw daal di nuyoo moom maa ngi yaakaar ne sax comme dimanche la te keroog dama fekk ma joxe sama oto ma am kii mu ne ma déewu ma la lool kon ma déewu ma mu ne ma ñëw daal di nuyoo moom mu daal ne ma tey de daa am lu ma bëgg ma ne ko mu ne waaw ma daal nuyoo moom daal di toog ci mu ne ma xam nga lu ma bëgg tey ma ne waaw man dama bëgg de nga tudde ma doom man ka ma tudde doom ma daal di ree ne ko waaw waaye dama ne ko waaw noonu rek mu dem ba dellusiwaat man naa war naa ma diggante war naa ma weer mu ñëw mu ne ma la ma la waxoon ba fàtte woo man ko déedéet fàtte woo mu ne ma na ma ko defal de man ko waaw dinaa ko def mu dellusiwaat ba mu ñetteelu yoon mu ne ma ma daal di ñëw ma ne ko waaw bu soobee yàlla bu ma ko am mu ne ma bul ne bu soobee yàlla boo ko dul woon am du ma la ko wax boo ko dul woon am du ma la ko wax man kay dangal ma ne man dëggal ko ne dang man ko insha allah su ma faatu mu ne ma doo fi faatu danga ko am te doo fi faatu nanga ma ko tudde ma ne ko daan la ko tudde ma toog yàgg may de ko may ne ko ma ne ko sëñ bi ma ne ko may itam ni am na loo xam ne nii su ma ci amee ndigal laaj la ko mu ne ma laaj ma ko ma ne ko damaa bëggoon a xam sama aw bi moo koy jur wala sama soxna si sa ndaw si moo ku bees bi moo koy siit bi koy jur mu ne dënn bir yàgg mu ne ma du ma ne la awa bi koy jur du ma ne la ñaareel bi koy jur du ma ne la keneen kii ñëw koy jur keroog téere bi ma bindal ma nga ma ko bindal ci jaaykatu soow boobu nii la toog nii la comme li ngeen wax naa kii waaye man nii la toog nii la taatoog nii di xool ci kii bi di bind wax dëgg yàlla bi mu bëree xaw ma ci xaala wala kasi ca lam bind waaw mu jox ma ko ne ma boo demee wutal nangam boole ko moom bu amee doom nga kii bi ñu demee yàlla dogal ma jox ko sama soxna parce que boobu damaa yaakaar dafa ëmb dafa ma xam dafa ëmb mooy jox ko dama yor na day ndeke moomu ndeke keneen kay ñëw kam wax moom laa war a tax waaw mu ne ma nee na maatam lii ma la sant mu ne ma sa doom ji ma nii ma jàkkaarloo yow laa jàkkaarloo moom nii ma jàkkaarloo yow man noonu laa jàkkaarloo moom ma ngi koy nangol ma ne rek dana man ko bis insha allah su ma dooyu faatu dara loo jote danga ko am man kon naa la ko tuddee waaw
2004 la mu tudde ko mu ne ma boo ma ko amee tam yaay yi daa lay sant mu ne ma bu ma tee dal alxuraan na nga ko dal na nga ko jàngal alxuraan bu ma tee julli ne ko na julli bu ma tee woor ne ko na woor bàyyi li ci des suñu borom dana ma ci defal li ma bëgg yàlla dogal ba mu matee jàng dugal naa ko jàng na maay bàyyam man ci nelaw sëñ Fallou ci laa jëkkati séddale alxuraan boobu wàccu ma waaye nag booba mi na ma ne ko nag sa turandoo la jàppale ba nga maanaam mokkal alxuraan min naa alxuraan waaye mu ma mokkal waaw moom tamit alhamdulilah ba màggal gii nu weer si ñetti kaamil la wàcc ma ne ko nag Olof Njaay nee na ku yokk cere yokkum ñeex kon at mu ne dama daan def na damay at mu ne dama koy wàcc kaamil yow it dama daa sason ngay wàcc kaamil ba daaw ñu ne la waa sëñ bi ne la wàcce nga bi nga wàccee ma ne la dootoo jàng benn kaamil ñaari kaamil ngay jàng kon nag ren tari nga comme tari nga da nga jàng ñett mu wàcc ñetti kaamil mu wàcce ñaar mu doog a ñëw màggal waaw si Asan moom wax di xam nga sëñ bi moom fi mu am kii daa bari lool wax dëgg yàlla bu dee problème mu koor bi dama koo jël di ko yóbbu barab ñu dem mu doon dugg ba wàññi ko ñu àgg fenn mu daan ne ma nii ni ma tege maanaam tege sa tànk defal ndànk ma dem ndànk mun sëñ bi ne nii di xool ba ma àgg fenn mu ne ma nii ma taxaw mu xool ba mu ne ma nii ma daa départ ba ñëwee ba ma gaaree ba dem bàyyi ko fi mu toog nii ma dem toog ma dem desiwaat ñëw fekk bët yi naan sotee ndox mu bëree nga xam ne léegi kii bi mu yore nii bu ko tegee nii boo ko wàññee sax ndox mu génn boo ko wàññee nii nag waa sëñ bi suñu li gaaw na sa wàññi lu gaaw na man ko ànd xam nga foo dem mu ne wax dama dem Dakar waaye dama laa bàyyi nga mën ko déedéet mu ne kon nañ toog ba ci kanam ne ko waaw ma ne ko heure bu nappee rek oto baa ngi gaar ñu toog fa lu war a wax ñaari waxtu wala ñaari waxtu maa ngi mu ñëw na ma ne mu daal ne mën ngaa indi oto bi ñu naan mu daal ne indi oto bi ma taalee oto bi dem ba usul la ne ma wàññeenu woowu nga doon wax de wàññeenu suñ borom moom woon or bu bari or bi mu war nag maanaam du kii moom waaye bari waay bu moom bari waay bi ak rafetaay bi moom lay yëg moom lay yëg moo tax ma xoolaat ne ma su ma fekkoon ne dama ko xool benn yoon du ma def dara waaye ne ma ko xoolan ba mu dem bi ma ñëw ko ma xoolaat ko ndax bari waay bi tax ma xoolaat moo tax bi sama bët yi moo ma def ñu ne lu ko suñu borom wan bu ma xoolee benn yoon du ko def dara waaye boo xoolaatee nag or bari waayu or bi moo ko tàgg te insha allah moo ci amee ndigal ay loolu la xam ne man loolu رب الكمال أعزكنا يا رب الجلال كما قال كان هم الله بالمصطفى ومن قال الله